Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. mbokki jullit yi ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu xaq di ñaan sunu borom mi jéggali mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi maa ngi fàttali sama bopp te di leen fàttali ñu ragal sunu borom subhanahu wa taala lim nu digal ñu di ko def lim nu tere ñu di ko sori. mbokk yi ñun ñëpp ñu maase xam ne ragal yàlla mooy ngeen ji yóbbal boo xam ne dana ànd ak nit ki ci dox gi muy dox jëm ci boromam subhanahu wa taala. ragal yàlla mooy waajtaay wi gën a rëy ngir ëllëg bu ñu dajeek sunu borom subhanahu wa taala. ragal yàlla ci moom lañ gën a yaakaari ak mucc bu ëllëgee ca bis bu mujj ba. waaye ragal yàlla mooy denc bi gën a wóor keroog ñu dajeek sunu borom subhanahu wa taala. ragal yàlla nag mooy nga xam lim la sant nga di ko def xam ne sa njariñ dong moo ca nekk xam lim la tere nga sori ko te xam ne lor adduna ak ju àllaaxira moo ca nekk moo tax mu tere ko. kon bu nu bëggee jàmmi adduna ak muccuk àllaaxira nanu xam li nu yàlla sant ñu di ko def te xam lim nu tere ñu di ko sori. bokk yi ñi ngi leen di ndokkeel ci bis bu màgg bii nu dëgmal ak weer wu tedd wii nu nekk te moo di weeru gàmmu ak bisub gàmmu bii nu dëgmal. di fàttali bu baax li nga xam ne yàgg nañ ko fee waxtaane te mooy dundal guddi googu te moo di guddik ñëwug jamono yonent bi alayhi salaatu wassalaam. li ci mag ñi wax ci aw yiw ëpp naa sàggane te ëpp naa néewal. ñun ñëpp nañ ko fonk te waajal ko te jàppe ko benn ci jamono yi nga xam ne luñ ci def ci lu baax danañu jariñ fii ci àdduna te danañu jariñ ëllëg àllaaxira. li ci sëriñ bu mag bi wax ci dundal guddi gi waxtaane nañ ko fi ay yoon jàpp naa ne jërul dellu ñu bari itam xam nañ ko. kon nag nanu ko waajal te bu agsee kenn ku nekk lu mu man mu def ko ci ngir jëmmi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lañ ciy fàttaliku. tey jii sax sunu waxtaan dañ koy jëmale ci loolu nga xam ne moom la sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam andi te moo di diine yi lislaam. mbokk yi xam nañ ne sunu borom subhanahu wa taala li tax mu binduñu moo di ñu jaamu ko. te jaamu googu doonut loo xam ne dañ koy sukkandiku ci sunuy xalaat wala ñuy làmbatu rek nuñ ko defee baax na waaye dafa am nu mu ko bëggee wax niñ koy defee jàpp ay ndaw yónni leen wan leen ni mu bëggee ñu jaamoo ko noona nag loolee nag mooy lislaam. muy loo xam ne dañ koy tuxale ci mag ñi di ko tuxale ca mag ña mag ñooña toxale ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu jóge ci boroomam. te loolu boo ko tënkee rek mooy lislaam mooy ni ñuy jaamoo yàlla subhanahu wa taala. li tax nag suñ borom andi ñu ci kaw suuf mooy mu xool jaamu googu mënu sant nan lañ ciy taxawe ak nan lañ ciy def ak nag suuf sii nga xam ne daf koo bind te njariñ yu bari nekk ci mu wàcce ñu fi ngir ñu dundal suuf soosu. jaamu googu te mooy lislaam ku yàlla mës a yónni ci yonent yi nga xam ne dañu daan ami ay téere yu jóge ci asamaan lam daan indi lislaam la tudd. day soppiku kem yonent bi ñuy yónni ak nit wañ koy yónni waaye jëm ñu tur yi moom wenn la te mooy lislaam. la ko dale ci ka mu njëkk a yónni ba ci ki mu mujj yónni muy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp lislaam lanu andi. bi sayyiduna muhammad ñëwee sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ki mujj ci ñi yàlla doon yónni mu boole la jiitu woon ci ay diine lislaam ak li ci desoon lépp jox ko muy diine ju mat sëkk ni ko suñ borom firndeere al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati
wa raditu lakum al-islaama diina. ci diggante bi ab yonent mujjee ñëw ba bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëwee dafa def diir bu yàgg boo xam ne jege na juróomi siècle maanaam jege na juróomi téeméeri at yoo xam ne ab yonent ñëwut. te xam nañ ne doomu aadama niñ koy baaxoo di waxe suñ borom daf ko bindee mu am ñaari melokaan yooyu muy melokaanu aji tooñ ak melokaanu ku réer. koo xam ne daa mën a tooñ nag ta di ku réer boole ci toog lu jege juróomi téeméeri at gis ku koy gindi kenn ku ne xam na ne réer ga ak mën ngaa tooñ mën na koo jàpp ba yóbbu ko foo xam ne fu sori lay doon ci ak tooñ ak jalgati. moo tax jamono bii yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw fekk na adduna bi lëndëm lool ci ak tooñ lëndëm lool ci dundin wu ñagas lëndëm lool ci dundin woo xam ne daanaka doomu aadama war naa rusa dund gu mel noonu. muy dund jamono boo xam ne jamono jaay doole rek la ku ëpp sa morom doole daal di ko koy wan. jamono yoo xam ne ay guerre ci lañ dëkkoon ak i xeex ak i jàppante yoo xam ne kenn mënu koo misaal. jamono boo xam ne mbindeef mi gënoon a néew doole muy jigéen moo ci gënoon a am jafe-jafe ca booba ñu teg ko ci situation wala ci ay tolluwaay yoo xam ne yu naqaree waxtaane la yoo xam ne yooyu yépp nag bi lislaam ñëwee moo ko ca génne teg ko foo xam ne ku ñuy teral la ku ñuy fonk la ba àdduna di tukki. lislaam jooju nag bàyyiwut dara yi doomu aadama bi lépp lu doomu aadama yi soxla ci ak dundam ba muy àgg ba muy tabbi àjjana lislaam wax na ko fam cay jaar ak nam cay def ak nam ca war a doxale. ndax nit ki yi ko seq mooy digganteem ak boroomam digganteem ak ay moroomam digganteem ak jëmmi boppam te leen lu ci nekk lislaam wax na ko ca aw doxalin woo xam ne bu ko defee dana mën a egg fa mu bëgg a egg te dana fa egg ci jàmm ak salaam te dana ko jural texeg adduna ak texeg àllaaxira. ndax kenn ku ne xam na ne lislaam li muy jàngale mooy ñu jaamu yàlla te jaamu yàlla mooy lu nu war sunu diggante ak sunu boroom. xam lim digle di ko def xam lim tere di ko moytu lu mu dogal ci ñun mu neex ñu loolu day ku ko def sa diggante ak sa borom day mel ne def nga ca la nga ca man lépp. bu dee sunu digganteeg sunuy moroom muy sunu moroom yi mbindeef yi ak mbindeef mu mën a doon lislaam teg nañu ci ay yoon yi rafetal yoo xam ne buñ ca jaaree suñu digganteeg képp kuñ ko seqal rek day rafet te day jaar yoon. te loolu moo ñu mën a jural ak texe fii ci àdduna ak ci àllaaxira jàngal ñu jikko yu baax yu kawe wan ñu aw nosin aw tëralin woo xam ne wu maandu lay doon woo xam ne li fekk ñi nga cay jaar du ñu am jafe-jafe benn yoon. nga xam ne lépp luy aw yiw lislaam wane na ko santaane na ko soññe na ca itam waaye lépp luy yàq lépp luy aw ay ci anam bu mu mën a doone nag lislaam wane na ko tere na ko te moytuloo nañu ko bu baax a baax itam. bu dee sunu digganteeg sunu jëmmi bopp itam fépp fu ñu war a teg sunu tànk lislaam xamal nañu ko ba buñ ko toppee du ñu tarxiis benn yoon du ñu wàcc yoon wi benn yoon dañuy ne coow ci yoon wi ba ba nuy tabbi àjjana jooye nga xam ne moom la nu sunu borom waajalal. muy ci sunu wàll yépp nag lépp lu doomu aadama yi def rek lislaam waajalal na ko aw defin woo xam ne bu ko xamee te jaar ca du ca juum du ca am jafe-jafe te dana ca am la ma ca bëgg. kon day mel ne lislaam dafa ñëw ngir li ñuy soxlawoo ci sunu dund lépp mu teg ñu ca lépp luy tax mu ñu am jafe-jafe mu soril ñu ko. nga xam ne kon moom du ñuy wax ne day indi xàll day indi solution ci problème yi waaye dafa laa tegal aw yoon woo xam ne boo ca jaaree problème moom doo ko am. ci yoon woowu nag mu tëralaale ci yoo xam ne képp ku wàcc yoon wi ñu ne nañ ko teg daan yii ngir wàcc yoon bu xasee am mooy indi jafe-jafe yu baree bari te ñun ñépp teg nañ ci sunu bët xam nañ ne lépp lu nu naqari ci sunu dund rek
wuute guñ wuute ak santaane suñu borom subhanahu wa taala moo ko waral waaye li feeg ñi ngi tënku ci ni nu suñ borom wax ne nañu ci jaar duñ am jafe-jafe benn yoon ci suñu diggante ñunu neen ci suñu digganteeg suñu borom mbaa suñu digganteeg yeneen bindeef yi. kon l'islam daf lay sóob daf lay jaarale ci yoon woo xam ne boo ca jaaree doo am problème mu teg ci yoon wi ay daan yoo xam ne ku nar a wàcc yoon wi nañ ko jubbanti teg ko daan yooyu ngir mu dellu si waat ci yoon wi ngir wàcc yoon googu bu ko kenn defee ñaar def ko ñett def ko mooy doon problème jafe-jafe yi nga xam ne moom na ñuy jànkonteel ñun ñëpp. kon nag nit ku nekk rawatina ab jullit bu bëggee dund ci àdduna dund gu teey gu dal fokk dana xam njàngalem lislaam fokk dana xam li ko boromam sant ci digganteem ak boromam li ko boromam sant ci digganteem ak ay moromam li ko boromam sant ci jëmmi boppam lenn lu nekk mu koy def nam ko war a defee loolu de moo ko jural dunduk àdduna gu neex ak muccuk àllaaxira gu amul ab dayo koo xam ne nag xam-xamam aggut ci man xamee ko noonu itam man na lépp lu muy bëgg a sóobu lépp lu muy bëgg a def mu taxaw jegeeg borom xam-xam boo xam ne borom xam-xamu lislaam la mu laaj ko nangam laa bëgg a def lu ci lislaam wax nu ko lislaam santaane nu ma ko war a defee loolu de mooy fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun bu fekkee ne xamu leen laaj leen rek ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi kuy def nag loo umpulee dem laaji ko bala nga caa sóobu néewaana nga dugg ci loo xam ne da nga cay amee jafe-jafe wala da nga cay amee ay rëq-rëq kon lislaam mi ngi noonu moom la sayyidina Muhammad andi mooy yoon wi nga xam ne ku ci sóobu jàmm rek lay am fii ci àdduna jàmm rek lay am fële ca àllaaxira kon nag nañ ko xam lu te jëfe ko ku ko ci xamut itam lépp looy bëgg a dugg nga dem laaji ki nga xam ne xam na ko mu wan la ca yoon waa nga xam ne moom la ca lislaam rëdd ne nañ ca jaar yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi ak ci réew jullit yépp yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk te yàlla barke yàlla noonu suñu yëngatu yi amin